ಜಮನು ಸೋಪೇಕುನ ತಿಮ್ಮನ್ ಮಿತಂ ದಮೈ ಸೋಪೇಕು ಹೊಳಲ್ ಲಿಂಗನ್ ಸೊರ್ಲು ರೆಕ್ಲಮದಾರೋಕ್ಸಿ ಪ್ಲಸ್ ಇಂದಿ ಅಕ್ ಪಾರ್ಫಮ್ ಬುಜಿ ಕಿದಾಯೋ ಸುಪೋಟ್ ದೇ ಗನ್ ಹಬ್ ಸೆಟ್ ತೇ ದಿ ನೆಸ್ ನೆಸಿ ಅಕ್ ಮದಾ ಆಕ್ಸಿಜನ್ ಪ್ಲಸ್ ಬುಬೇಸ್ ಬಿ ಫೆಮ್ ಬುಬೇಸ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ ಲ Yeni bugulu tarote and the quality. Diwan décor diketina de ak promo bestach. Rollen bicham rakouche bouyanye. Ak limo andel yep a 800 000 francs. Wow, 800 000 francs la warte. Tek chi may le matla. Wayen le dak li kon daoulen gao bala modjer. Waouh! Première dentifrice en poudre au Sénégal. Moi, poudre magique sourire. Dentifrice bigun qui veut le bain te dilem jor dentition bou rafet. Tek tinek, mou am gel dentifrice bouillon fait le con. Gel dentifrice magique sourire, mou mit sa can lol te bar tigemin. Loubès abès! Poudre magique sourire citron yexina. Mou yuer le tal se bain bou le tchèque bou sensuel. Poudre magique sourire limon, la lay tegal nidé. Lenen libes moy poudre noir au charbon actif lol la ñepp di wër poudre noir au charbon actif dafa ay lolou ci ay tache bañ yi leni cigarette ataya wala café yi di jox tek ci nak mu ay lolou ci ay kari xetu gemine ak plaque dentaire xana du magique sourire mo complet ni xet bu neex baxé ci yaram nonu la baxé ci gemine ak fu ngeen mën ci nek ganna yu len sen spray magique sourire sen gam magique sourire mën ngeen ko fekk ci boutique cosmétique yi pharmacie yi supermarché yi wala marché sénégal yépp Ego, ego. Des cuisines, des matières, des couleurs, du rythme, des envies. Ego, ego. Intelligente, sur mesure, avec un choix de finition inégalé et une qualité de fabrication allemande garantie 10 ans. Ego. Donnez vie à vos envies. Ego, choisissez la cuisine de votre vie. Dina ko def nit li ma wax kay leer na deg na la kay deg na wa sam papa wa ne ko dina fa jaar dafa am luma ko woron nit moy garabam yi ma waxon wa d'accord nuyul mako ne ko dina fa ñew inshallah wa deg na li nga wax deg na la okay d'accord yow ma ling doy yow nit nga wala daf nga Mais qu'est-ce qui t'arrive? Mais Malik Ndoye, qu'est-ce que tu es allé foutre chez mes parents? Hé, tu te calmes d'abord. Ça m'a waral fu borom keur lay def. Yow xana tay? Yow xana tay nga don goor? Yow kan nga don borom keur? Yow borom keuru kan nga don? Xana du man mi ay da meng. Malik Ndoye, ma ngi lay watal, je te jure que si c'est à cause de tes mensonges que mes parents divorcent, yow dama lay ray. Je vais mettre à exécution mes menaces. Ay da moytuma dina la door ay. Ma fala yow, Malik Ndoye door ma? Yow Malik Ndoye, pousse fi way. Malik Ndoye moi tu m'as dit yo gis nga buma la jappé yo je vais mettre à exécution mes menaces yo dama lay ray yo do fanan da ngay dé yow yo Malik Ndoye lan mo sa problème yow lan la Malik Ndoye dimbalima putain mais est ce gamin fi dama lay ray Malik Ndoye dimbalima ma nga xaar bëgg jugé ti fi nan da ngay dem suñu kër et puis sax yow sen wa kër yow ñep ay badol la lay en commençant par toi yow ak say mbokk gis nga Malik Ndoye gis nga plan bima lay préparer
Je ne sais pas si tu es un homme. Et puis ça, yow xam nga lan la lima la dencal barki yalla buma ko waxe yow da ngay dé yow xam nga lor yow xam nga fi ma la téyé yow lima lay neubal bo ma wéré wér sa bop yow dék ni gédj nga nañu ci yow lu tak ci man tak ci yow dina la wax na yow dimbalima dina la way Malick Ndoye tejé sa gébign wa yow eh buma wax ngay wax et puis ça xam nga lan la duma wax ngay wax yow lu tak ngay wax tu es qui tu ne parles pas ton je parle la ferme yow dimbalima wa yow dé yalla bëgg na la yow dimbalima la la wax Malick Ndoye lay do wallah def na la dem sama romu goori bi ni nekkal goor fo nekkal yo nekkal goor wa yo ba am ci me ki te maka def new ben yon nekata non ki andul ak sagom mais et ce café bi may nan xorom la may saf ndox bi may nan kani la may saf man tara safatuma dundugi nexatuma sama xol jeexna ñun ñaar ñoko sekkon ca bañuy door wanoon ma mbëkkeel wax ma waxi gor ba tey nobel bi doon sa gagi door sama xol jeexna ñaar na la gnala yow nga may toroxal fune nit ñi fokk ni ma ngi dundu lu neex hey ayu ma bëgge dem wajuri ne ma de lu baax yow bébé gennal ñewna bébé mo degg ma bay so dof dof mi gennal tay surprise bu reey reey la bébé mo bébé à moi seul bay ni so diggé may ga nga yéxantu di ñew sa xam ne mo day xol 5 minutes damay jox ñu mo la ndamel ni lan la naka te yow mala dak nam eh chamaay wala ngay neub li ma xol non dafal mank ma xol lan ngay neub respectel protocole bi rukulel touti ma gil sa bo pare tam tam wa nay ne mu la neexule rek mu dugg ci bi sage def li nga bëgg li lay daanel nako dessa couleur oh xam nga luma neex ci yow oui dis moi la quasi totalité de tes amis nak leena gëna joxé gën leena réw gën leena neex li mo tax mo nob la ma lob waye nak du heure bi du fi man bay bu goudi ñu dugg ci biir neeg bi su ko défé fofu lay safé ya wax ni dafa am luma la intel mala am luma warlo ak yow wax dama la togn togn yu bari damay cëggal di mo muñal bébé Ay, my baby, mon cœur. Oh, c'est beau. Maman, tu peux pas le faire. Oh, mais je crois que je vais te mettre mon petit cœur. Merci beaucoup. Y'a quoi? Je vais te mettre là. Je vais te mettre là. Je vais te mettre là. Je veux que je me dise que je suis un homme qui a été fait pour moi.
may def yeuf yi con nak yeuf yo xamanteni du yeuf yi sax nit malay ñaan nga bal ma ak ayake bal yow de mel na ni yalle kon waru gar xamna ne sawar nga def ak bi dimbu don tay ñu may la malik jek bi yalla de tok du tok muko way malik rek ñu togn mom ñu togn de du tok ki yalla baxna natou mom day feñ ba ci jabar et xamul li lan la sawda madame doy ça va comment bien bien go fi ni mi soge ak ci ani malik dafa genn ba ya go fi ni mi soge ak ci malik tay mo genn ya tok bu deme man may tok waxula dara mo le wot na len non dañ may tak. Ah oui? Oui, oui, toutes mes félicitations, oui. Felsane, je suis trop contente pour toi. Mais il y a un peu de temps. Mais il y a un peu de temps. C'est ce que j'ai dit, c'est un peu de temps. Moi, je suis un petit peu pour moi. Je sais que c'est un peu de temps, mais je vais te dire. Quand est le mariage? Maintenant, si tu as un jour, je vais te dire. Ok. Je suis un peu de temps, je vais te dire. Je vais te dire que tu es un peu de temps. Il faut que tu te dire. Bébé, bal ma ak ni djugal bébé yow xam nga ne yow waru li ngay def ni waru la sax yow bébé yow sama sang nga ndeysan yow sama serigne nga sama kilifa nga yow luma def bëgg na bébé djugal ba sepp djugal wa djugal bayil ma tëtt ci sepp djugal deg boy def ni daf may dam may ki djugal mais bal ma djugal bal na la djugal djugal ma wax la bébé li ngay def ni waru la man mako wara def man na la balu ak yow sama serigne nga sama sang nga sama jëkkeur nga oh ya ma mëna duggal aljana bébé bal na la sa xol bu sét guuy li motax sama digënté yow képp ku ci wax da nga xam mané yow pik ak pella deug la tax ma la tané sama bop ban neex bi ñek ci man di juggé ci yow man xamnako ma xam fi may dé déssa yow bébé déssal to ma dara bëkk dé mo jaay nga ma gëndal ay or té nga jox ma fleur té ku ne xamné fleur day natal xol donc déssal to ma dara xana du man ma la déssel man ma la wara jural ay xeex té ma ngi koy ñaan suñu borom may nako bébé non la bëgg ay cheikh billahi motax ma la koy jurool yalla nu ko yalla may ban nga bëgg goor wala jigen ben goor ben jigen wa mu nga lay defal te bëgg gi ma la bëgg moy jigen bi yow la koy tuddé ben bu goor bi mu tuddé ko sama bop su ko defé mo tejj la mënu ñëpp dina la wax lén gis nga mandu dafa bax ci biir réew dëgg la ndax digënté jëkkeur ak jabar yoonu kenn neeku ci yow man ma la doxanal sama bop gisal la sama bop nobal la sama bop yow tamit nga tan ma ci dans ci bir nit ñep kon lima war moy yow ma daral la ana mandu ci bir rew momo jaaxal waye man mom fam dama am fulla dama sama sey bi dugul ma ci kenn comme ni ma koy waxe très bien ku ci dugul ma tek la sa place ku ci li ma tek la sa and ku wedd nga lak ayda kay ayda ayda bu lon jema dugul sama sey laj ko dama ko wax mi ngi non di tege man de amna luma don deg sama mam diko wax jigen bu beugé sey yag fa day gatala mi wa xamna waxu mam yi ño bokku rek ndax man sama mam xama la la don wax neena jigen su beugé sey seyam yag te neex day gatt tank way xam nga jeeg bo jël sa tank def ko ni bar nga lu mabo fu ñu dugg fekk la fa tamit ñoru sey te sax nak yow madame doy li nga conseil sey mom ma ngi tuub de ñu jall ci leneen waye xaarna ci keneen mom bam dess yow ma ngi jéggol ko mais soda mais en fait mais je viens de comprendre les choses ko nek te yeneen nak ci nopp Malik Ndoye bi di en fait diko wax lu nek ci sama sey bi ma xamal la ben affaire de Malik Ndoye ben bi man lay wër su bop ngor mu dem teddi te mënu len ci len wër na lu bon da doon nu wul ay mamam rek lolo ñu metti ci mom lo rek lañuy joy joy xamal la wax baangi bëgg bari dama bëgg nga djub nga abal ma ci biti wallahi bama la fi fekke la xamone damay dem duggal way ah maangi dem jërëjëf madame ni ngay seyé baxna sax ci duuy ma sax dina neex mi ki elle m'emmerde cette fille hein et puis ça man Malik Ndoye moma yapp bu ñëw tay dina la dugg
passé fini rek non bébé do possible non mais soirée ni non attends du xew kon ayda da fay dugg ci samay 18 man ayda do to ko defati ayda lamako wax lamako yak ma nga fa di tege do to ko defati waaw yow wolu na la ci am fulla ah possible dama soirée nak ko sene gis nga li ma wax ni nonu la yoré ci kërëm biir kërëm ni dokoy toroxal duko jox mu lek duko jox mu nan nun la bëgg yow nga dundé ko bu ko ci top han de nga li ma wax bébé yottam dama dof lan yottam man duma ayda ma limam sama jëkkeur ayda amako ci jëkkeuram dama dof li nga am sa jëkkeur ayda amako ci jëkkeur waaw ayda amako ayda lu mo lu am ci jëkkeuram lan la yi bébé nak ngeen yalla rek ayda sama xarit la sama doom nday rek man ak mom ñoy and amna lo xamne vieux la sama vie la da nga bëgg ka nak yow wax ma lan mo nek ci digënté ayda ak jëkkeuram wax ma ko dama bëgg xam da nga sacc film bi waxuma lepp sacc ma film bi da nga bëgg ka ci bopom waaw j'avoue bébé nak digënté ayda ak jëkkeuram lo mom c'est confidentiel ñaan ko wax na mais ko wax kenn dé ko nga bëgg wax ni man damay fenn ci lo xam na la wuy ma ki ne bayiko bu mako wax ay mu ko non bu mako wax dama lay togn na yo tamine nak ah dama defal na ba dara wa do wax na la wax wa waxal mu gal day defal danger bo beligay ay tepp tepp non mais car dang koy traiter nak ce technique de communication bi da gang nga wara bayyi waxal li bu gal bébé nank rek dang koy traiter bébé da ay la dal wa C'est juste que dama bëgg am luma leer ba paré may doga déllu wat parce que actuellement cheikh bu féké né facet bi dafa valable daf may kharam la pour lan yo lan ngay wax ni non lool dafa wara tax nga bu say baga génn kër gi tu comprends rien cheikh bëgg na ko bëgg bo xamné duma résister ci kanamam té après mon may wet di joy je veux pas faire d'erreur bo amé sa cœur bëgg def ses finitions King Paints excina bu ngeen bëggé peinture bu am qualité tamulen King Paints bo peinturé bu mu rafet mën nga tok diiru ben at ñew raxasse mur mu melni yang kay dooro peinturat ak King Paints am ngeen multitude de choix ou couleur rax ci doolé nak mën nga peinture tay ci ngone fanan ci tay ci goudi amna qualité originalité sûreté ak pureté bo des distributeurs quincaillerie ak entrepreneur lajté len King Paints ñu kay gëna wowe peinture King bi King Paints nak 100% d'origine anglaise la King Paints le roi de la peinture ndangna ay nga bassou la resa djam waye dem tanio kayto kayto rakital mo fi ko barjay
Et je pense avoir largement fait mes preuves. Preuves là? Y a gna? Man valide nako, signé nako. T'es de moi tégal mention très bien. Je suis le président du jury et unique jury. Allons dire. Vous n'avez pas affiché admise d'office. Non l'air non. Y a ce cas qu'elle m'a retourné. Aïe deuxième tour y beaucoup ti. Quand il est passé en classe supérieure? En classe supérieure. Y a un gars qui a master sa thèse directement. Je suis un homme. Je ne sais pas si je peux soutenir. Je t'aime pas. Et c'est terminé. Tu deviens Madame Diagne. Mon dernier souffle, mon pancréas, mon carobaken lach bole yamale. Demain, je veux dago, fulfulale, saj, adbacha kaw, nyulaban malu doywa, mentan birlu mat sek. Satan tu des naler. Il faut am, ben le contrat, vous m'avez finalisé, signé quoi, qu'est-ce que? Man ta kew mala ay terrain ay kayitu keur depuis mo fi ay auto ay tiay ta kew mala lol de man avance marché bi la lay také xaru mu sax bénéfice xana lolou té nak musul am Sénégal en délai de combien de mois deux jours wala heure non fi dé lu précis mo la fi jëlé tay ndax préparation mariage dafa laaj temps té bëgguma luma bête. Ma prunelle, ma biche, ma gazelle. Je ne sais pas ce que je veux à propos de mariage. Je vais vous dire que je vais dans le plus grand secret de mec. Je vais vous expliquer. Je représente quelque chose dans ce pays. Si je vais vous dire que je vais vous dire, donc, je vais vous dire que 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 je vais vous
mon ami, on fait ça le plus discrètement possible. D'accord. Ce que j'ai dit, c'est que j'ai dit, Omar, regarde-moi. Regarde-moi mon canapé. Il y a un peu de temps ou de mais de quoi tu parles? Ce que j'ai senti, c'est qu'il s'est dit. C'est un peu de souffle. Omar, tu veux que je l'aime. Tak souf. Waaw. Tak souf lan. Ci non lay. Wala ma yale ma tuti rek ma wax ak livreur bi. Xamna ne ko nakare tektal la. Wa xolal keur bi ngay duggé. Porte ba ngi ne. Ba ki lu mi déggé porte bi. Waxal ak mom s'il te plaît. Jëlal limu yoré. Nene tuti nga ne. Ma la wax li jank. Te lo ci xamul na xolal. Sag bu metti bu mu ci bolé wol. Non yow da nga dama tok rek. Ñu la kay jël ci sa frère. Fatou fa yalla sa go bu metti je te jure pour la dernière fois ñu tassé na ma non tu es ma sœur maniko arrêtel je suis pas ta sœur man do ma reuy li de boy fierté mal placé té xol reyna reuy bo xamantene nak mais xam na wa xam jikom yow toga rek japp sa ñam mi ngi doon bëgg dé té lu xamul jant xolal jaar na fi dem lé ala ko bob dé waxal waxatal gëwmo li dem ban e way yow tamit ci man ma joomi gaaw ngeen de wañu sa vitesse yowit bi lay du question de vitesse ndox ak yonam la rek jaar fa du ko jafé eh xamna sa xel mi nak esprit bu mal place nga dara xewul dafa tok ñu waxtaan heure de mom jot rek mu dem man kay lu rafet la xalat xamna da ngeen tok di fatali ko demb ak yoy nonu way xamna li nek ci xelam dina ñew de may ko rek yon be sori da xamna ne yow dawo dara do xam nga xam nga mo duma daw yota keruma dara centimètre duma ko bouger non dafa am lumay set rek jank sino budul lolu bu ñewul man makoy songu man dedet bul songu tel na yow tamit loy def ni ma pat len quelques jours sax ma pat do arrêté say ñu neké na ma yew ma pat dang fi arena la te bëré door lañ wax mu koy da ngay dug jël ku dem ardo ba nga am defet ni la ka bi dem man saxetu sauvage bi ga sauvage ci bop bo bañ kay jaxal c'est à dire que bo xolé Omar gis nga ma Omar bu may bété ay gundé do xam na gundé mo la ngi bañ Omar li ngay gis ni lan la du tard du jongoma du jongé ko fe bi tek luma rek du jongé gis nga ma mat na xaru tabaski mat ciere tam xarit ma sha Allah lu bax nak kuko am dang koy woné ba ñepp tek ci sen beut né ma fang ci kanamu ñepp mais pas que nga may lak dina nga wax ben tendance bu bess xamoko gis nga sénégal goor ni soxla tenu jigen bu kenn dul doxal xamugnu miñu soxla baye ba nga doxal ba tak ba teñi ñu ñow jim ko nang so loxo te lool lay bañ dama bari ay ñoom de nga dama bëgg tak na kenn du xam gis nga ñoo boss buñu xamé ne tak na la dinañ ma sunguf dinañ ma pétaw dinañ ma sukkar dinañ ma xorom pour jël ma ci say loxo te lool bu ko nang lool kessé na vivons cachés vivons heureux ma xani tamit sama terrain nga aljana la bëgg dund fi bala may dem fele ndo jog na dem liggéey Omar ha té nga tok sa kër ba nga décider nga soogu ñëwaat man duma ko ñuy lak ñima bëgg wone ci dëkk bi dañu bëri lak jeex lu leen comme lool nga bëgg ci réalité travailler mais suma liggéey ba wacc Non. Je m'ai invité à l'after work. Normalement, mais je pense que je vais partir. Nadem. After work, tu es carina. Oui, ma. After work, là. Oui, ma. Jotna, madame tente sa chance. Tu as une chance. Tu l'as déjà obtenue avec moi. C'est une chance. S'il te plaît, laisse-moi le voir. Allez, je vais aller, bébé. S'il te plaît, laisse-moi jusqu'à ce soir. Je vais aller à 2h.
Je vais te faire 30 minutes au bureau et je reviens. Je t'embrasse. Waye dara dina la ko wax gis nga bi yoon na nga gor gor lu bamou tak la nak ay dama mbu wujewul duma la ko bal sama xaru xajna ci ya wax lolou non yow bu wax dara man may duguma yow sa fenet nama tak ni dama ko gis ni xamna limu bëgg te ci lay do yow fo ne non yow bu la dara met sa frère ni may takke dama ko ragal ciaka ken du ko nax ñaar yoon nak bu faté da xamay duma jël defet ñaar yoon fepp lay fat ci xel mi lay tok so waxtan la dul doyal xam man dama la bëgg te yegumako won nek instant bi lama leer mais nak fook ma ñew jël ci ay cours de ndax xéetu féroci fo nga jangal mako bala baara mi di genti dajé ku melni yow may wayati ay man duma wax man docteur love mi man la ñewal nga jël ay cours ngay téndé fa wax togal bam xat bam sa anam dama sa cours tak mom de neena dina fi ñew gannaaw suba nuyo si ñaanal ma bu ñewé rek ñu mayewale ben yoon dama sonu ci célibataire ci yow ki ëppal nga dé té bëgg goor waxtan fi lu bëgg ñu mayela é bëggu may bëgg nga goor torop man ma bëgg genn ci yi célibataire gi dugg cour des grands falalé cour des grands la dégg jënk arrêtel wa baaxna di nga xam ni xalé goor mo bo ci duggé commencement mo neex de falay mo geew nak sama boss bokku ci gennal ci gam bobu nonu nga nek kon baxna comme ko yow exception nga ci am dafa melni sama rek nim nek exception ci ma donc xam nga la bayima bayala ma ñew woko dama ngui bëgg ndam tamit tay mom dama bëgg occuper xel cerveau bi lay tourner du def lu dul dima xalaat duma ko may temps fenn yow kay fatal fepp bu dara site bu dara tok yow xam nga la la denk courtier ma fofu lu fa rouss rek tokalal mu ñew won ma géré lepp bayiko sama loxo ali bisu ma chérie bayiwuma dem def sama love line ni wa bax na ci kanam gros bisu ciao waxtanam du jeex e ye bloor wa li nga rapport nga bëggal ñu rak oh my god mais ba ko won sama xel bari ko mëna way jili ba dal non mais mais nek tay yow dañuy fo man may rappeur bu mag bi ya fi ne eh ñewal sampal mako ñewal sampal la ko dama la faté jappal bit sax yow nek oh bi dama lay mbatt yow ki mba maru nan ku nané ba man di demat woratma ko man nim ma defon bi passé no lolou mom sama bakkan la ci gar defet ñaar yo duma ko nangou gagné rek wala gagné match ni mom buma ko nangou baxna luma man dina ko def de no kit la ma tak force defet ñaar yo duma ko nangou duma ko laal ay kan dafa dox sama woko sax ko ci mu xam ni mu bëggoon sax à propos de mariage bi mooy ñu def ko dans le plus grand secret lay nekk on fait ça le plus discrètement possible dañ fi bind ñàkk fayda wala wayali en tout cas tu parles li may santé muy diree ko ci say wax takk suuf la may niroo takk suuf waaw waa ma laaj leen loo leen xam ci takk suuf ndax daw coow la wala daw say responsabilité wax nañu sen xalaat Yeah.
café bi may nan xorom la may saaf ndox bi may nan kani la may saaf man dara safatuma dundugi neexatuma sama xol jeexna ñun ñaar ñoko sekkon ca bañuy do